kenn fogul woon gis séeg rawatina séeg bu gaynde wër. nañu seet lan lay def. waaw séeg bi nekk na ci jafe-jafe bu metti. dafa leer ni gaynde yi ñoo ko song. foog naa ni gaynde yi dañu ko bett mu nelaaw. xëy na daa doon nelaaw ñu bett ko dakk ko ba mu yéeg ci garab gi. dafa jafe lool nga gis séeg mala mu mën a yéeg la. séeg yi dañuy faral di noppalu ci kaw garab yi ndax foofu lañuy gën a yëg seen bopp ngir am kaaraange. mën nañu fa denc li ñu rëbb ngir gaynde yi bañ ko jël. séeg ak gaynde dañuy rëbb ay mala yu niroo ke seeni gox dafa laale. ñoom ñaar ñoo bokk ci rëbbkat yi gën a mag ci Afrique te dafa am ñaayoo bu metti seen diggante. séeg yi ëpp ñu te rëyuñu ni gaynde yi moo tax dañuy faral di may gaynde yi yoon. waaye bu ñu leen gisee am nañu jafe-jafe. gaynde yi dàq nañu séeg bi ba mu yéeg ci garab gi. warul yëngatu léegi. gaynde yu rëy yi duñu yéeg ci garab gu amul doole gi. dafa war a toog te bañ def dara lu amul xel. xool leen ni séeg bi di xalaate li muy def. waaye gaynde yi meluñu ni ñu yàkkamti dem. séeg bi dogal na daw. mu ngi bëgg a rëcc. waa tiit na. jàppuñu ko? waaw jàpp nañ ko. séeg bi tànnul waxtu bu baax ngir daw. léegi dundam mu ngi ci danger. li mu def dafa ñaaw xel lool. dafa metti lool ci gët te dafa jafe lool ñu nangu li xew.